بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد نقول سنت سنو برام سبحانه وتعالى دي جلتي وننتبه صلى الله عليه وسلم سلولو ويسو مبك جلتي مبك دق ولف مبك سنغالي bi li taaliq la rek bu ndaw bi nga xam ne dama koy def ci benn débat bi nga xam ne déglu naa ko mu nekkoon diggante Alpha Ba ak benn waaji débat bi mu ngi aju ci xaw ma Mbàkke la tudd wala am ndéet almuhim da ngeen ay dégg tur bi incha allah ci waxtaan ba waxtaan bi mooy dañ doon débat waaji moo indi woon ay subaha yi nga xam ne daf leen jublu ci téere Muhammad ibn Abdul Wahhab mooy kitaab at-tawhid fu muy wax baabu qawlihi taala falamma aataahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fi ma aataahuma almuhim da ngeen ay déglu waxtaan bi lii laa bëgg a taaliq toujours damay wax ne xale yi nga xam ne ñoo topp docteur Ahmed Lo hum shababun tasaddaru qabla an yata'ahhalu tazabbabu qabla an yatahassramu فأرادوا أن يطيروا قبل أن يتريشوا فسقطوا على أم رؤوسهم فهلكوا والعياذ بالله lii moo dal gaañi mooy ñoom dañuy mbubboo docteur ne docteur dafa am sant bu rëy docteur Mohamed Ahmed Lo docteur sant boobu wala xitaa boobu malaan boobu bi nga xam ne malaan bu rëy la parce que xam nañ ne am na xam-xam jàng na ñoom ittakalu ala ilmihi wa ala sumatihi wa ala laqabihi wa saaru battaalina nawaamin wa ahmalul ilma ñoom buñ gisee seen docteur bi dafa am xam-xam malaan bi nga xam ne boobu la indaale mooy sant bi ak fiqal ba mu am ci Sénégal boobu lañ jël ñu sangoo ko ñu muuroo ko ñu mbubboo ko ñu dem nelaw tëpp seen banneex xam-xam waxuñ ci dara mbubboo boobu noonu moo leen tax ñu bugg a naaw fekk amuñ ay laaf ñu def seen bopp ay borom xam-xam fekk amuñ foundation amuñ base fu ñuy teg xam-xam yaani lam yataassalu dañuy jël téere yi xool fatawa yi xool fii xool internet bi xool cheikh mufti google ca lañ yem mais min xaytu tasil al badu bi sigaari al ilmi wa itqaani mabadi al ulumi loolu amuñ ko parce que suñ laajee tey Alpha Ba mii fan la jàngee dafa jékki-jékki rek mu soqee ko mu ngi mel ni ci asamaan bi la daanee ko la jógee doo xam fu mu taasilee fu mu jàngee mabadi il ilm hadihi kutub sagira feen darasaha fu mu leen jàngee doo xam keneen ak keneen noonu lañ mel shuyukhul fajaa ñoom dañ toog rek ñu gis leen ci internet bi kon ñooñu haulaai baliyatun fi l ilmi ñooñu fitna lañ ci xam-xam ku munta doon nag Alpha misaal la rek mais bëri nañ doo xam fu ñu jàngee fu ñu soqeekoo lu ñu mun ak lu ñu munut dañuy jël seen iPad yi wala jël seen internet ubbi Google di ci sukkandiku ñu am làmmeñ yu neex ñuy wax nit ñi yaakaar ne boroom xam-xam lañ lii Alpha hada yantabiq ala Alpha wa yantabiq ala xasmihi kadalik kama sa uwaddih insha allah fi nihayati alkalam lii wax bi Alpha am na ci wàllam yàgg naa di ko wax ne laysa bi taalibi ilmin fadlan an aalimin rajul jaahil kii tamit kii muy amal debate bi kooku tamit nafsu shay danaa wone ne moom tamit jaahil la dafa ñëw muy mbubboo waxi jaambur mu yaakaar ne moom moo ko wax nit ñi di ko tàccul macha allah yooyu Alpha daw na dëgg Alpha dafa daw vraiment yani alxaqu yuqaalu ana ma indi mujamala anta sadiqi wa zamili ida aqhamta nafsaka fi ma la tuxsinuhu wa harabta aqul harabta Alpha haraba ana allaqtu ala hada anna Alpha haraba kullu kadib Alpha musut ñàkk crédit Alpha musut ñàkk connection Alpha musut ñàkk internet bu baax musut ni internet am moo baaxut gis nañ dépét am yu bëri yu muy def mais mu naan damay jéem julli nga dem julli timis ñetti raka la nga nekk fa ba débat bi jeex nga ne ñu naan lan mënuñu koo jot da nga daw parce que yaa dugal sa bopp ci loo xam ne amoo ci background yow danaa background about the topic amoo ci lu leer amoo ci xam-xam da nga ci dugg rek te xamoo da nga yaakaaroon ne waa ji tamit mu ngi mel ni ñooña même su fekkee amul xam-xam am na ñoo xam ne amuñ xam-xam mais muusuñ tamit mooy yow ni ngay def ba mun leen challenge mun a dibéet ak ñoom duñ ko def dañ tayal waaye waa ji moom am na xel tuuti moom bu mu gisee Alpha dafa bugg a dibéet Alpha dafa delluwaat danaa wax fu mu dem ba mu gis lii muy wax parce que lii muy wax ci kitaab tawhid amut xam-xam boobu amut xelam bi amut xel boobu waaye am na fu mu ko jëlee dinaa ko wax
pour ngeen xam ne hada laysa minhu laysa min kaddihi li mu indi yëpp di ko indi ay dalil am na fu mu ko jëlee dinaa leen ko indil ngeen gis ko yéen ñëpp suufi noonu lañ mel. kon alpha dafa daw dibéet bi alpha amul dalil dafa daw dafa dugg ci li mu mënut li mu xamut loolu moo tax mu daw li ñuy wax rek gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd loolu la def. mais anyway dibéet bi mooy aaya bi ne waa ji xaw ma suufi la wala am déet mu ne Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa tuumal yonenti Adama alayhi salaatu wassalaam suñu maam Adama daf ko tuumal shirk ne dafa def shirk moom ak axu Hawa loolu moo nekkoon mixwar al niqaash. nañ déglu débét bi tuuti après ñu def taaliq yi nga xam ne loolu la ñu yàlla baaxee incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw xam mun ngeen a dugg si Alpha yow ak Khalifa. waaw Khalifa la ci hadis bi ngeen waxoon da ngeen ko leeral tey si mbokk yi kon ñu ngi leen di bàyyi ak ligne bi laaj yi ngeen war a def ngeen def ko ak kii ñu ngi sàkku mbokk yi bu kenn dugg kon ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñi débat incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel di leen balaax. waaw léegi ki war a diriger débat bi su fekkee pare na rek su fekkee pare na incha allah. waaw débat bi. kii mooy Khalifa mu ngi mel ni moom Cheikh Islam la su fekkee pare na fekk dafa sàcc. la waxee ni Adama ak Hawa dañoo bokkaale li nga indi woon firiwul loolu bañ nga ko ba waxoo ko ci arab da nga ko ne xaaral ma wax ci olof ndax nit ñi comprendre bañ ko xoolee ci arab gis nañu du loolu léegi bëgg nañ nga indi ñu fan la waxee ni Adama ak Hawa dañoo bokkaale waaw loolu la ñuy xaar jërëjëf jazakallah xeer. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw maa ngi ñëw ci liñ doon wax ñu sukkandiku ci hadis bi ñu demee ci téere boobu ci kitaabu tawhid Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa ubbi foofu benn bunt mooy jaala lahu shuraka fi ma ataahum ci bunt bi mu wax ne araamal nañ mu ne Ibnu Hazm dafa wax ne dëppoo nañ ci araamal bépp tur boo xam ne mu abbat la maanaam tur boo xam ne day jaamu lu dul yàlla comme ñu wax abdu leneen lu bokkut ak yàlla mu ne dëppoo nañ ci ne araam na kenn du abdu amrin kenn du abdul kaaba ak yu demee noonu nee na ba mu des abdul muttalib léegi mu indi ci benn xadis bi mu indi nag mu wax ci xadis bi wax ne sunu maam Adama bi mu amee doom ji moo Hawa dafa tudde doom ji Abdul Haris dégg nga de mu indi xadis boobu te saxal xadis bi moo tax mu indi ko maanaam dafa tudde doom ji Abdul Iblis la tudde doom ji léegi may laaj ku am sa doom tudde ko jaamu Iblis bi est-ce que bokkaale woo yàlla bokkaale nga yàlla parce que ñëpp ay jaam yàlla lañ Iblis amu fi jaam ñëpp ay jaam yàlla lañ léegi moom su fekkee d'accord na moom Muhammad ibn Abdul Wahhab saxal na ni sunu maam Adama dafa tudde doomam ji jaamu Iblis comme moom saxal na ni sunu maam Adama bokkaale na yàlla loolu moom leer na nañ loolu saxal na ko bi mu demee ba ca feewa dafa wax ne wa hada shirku taa loolu la wax wa hada shirku taa mun a bokkaale boobu bokkaale topp la te bu nekkee bokkaale topp nee na loolu mooy li Adama def ak li sunu maam Hawa def sëriñ bi loolu leer na nañ xanaa kay nga ko la topp sa bànneex bakkan rek waaye loolu moom leer na nañ. salaamaaleykum sëñ bi ba léegi indi loo ma fan la Ibnu Abdul Wahhab waxee ni Adama ak Hawa dañu shirk xam nga yow li ngay def nii da ngay taflis yow nga ne Ibnu Abdul Wahhab moom moo ne ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbad Ibnu Abdul Wahhab waxul loolu dafa naqlu waxu Ibnu Hazm booy wax da ngay wax ci kaw wax yu mu ñëwee moom du waxam ne dafa jël mu naqlu waxu Ibnu Hazm mooy Ibnu Hazm moom moo wax loolu moom lu tax mu tabib baat bi moom muy wax ci al asma al muhabbada waaw ci yooyu la doon wax ko wax boo koy naqlu da nga koy naqlu ko wax yi mu ñëwee léegi nag dama bëgg dama la laaj ba tey indi loo ma benn yoon fi nga xam ni fa la Ibnu Abdul Wahhab waxee ni Adama ak Hawa dañoo shirk moom leeral na ko ci masal mi ne am na hada shirk fii mujarrad tasmiya lam tuqsad haqiqatuha mu ne shirk bi shirk tur la rek waaye namuñu ci dëgg shirk léegi dama bëgg foofu laay laaj balaa may dem laaj bu ñëw ci kaw laaj tontu ma sama laaj ba léegi indi woonu leer lu woon ni Adama ak Hawa dañoo shirk Ibnu Abdul Wahhab loolu la wax foofu laa lay xaar mu indi mu ñu doog a dem ci débat bi sëñ bi dama xawoon jàpp di waajal timis nii léegi tontu li nga tontu man maa ngi ñëwaat. waaye may leeralaat. di delluwaat de. balaa ñuy jàll yow Moustapha Cissé foog nga àtte loolu. nafsu bi ma indi damaa wax ne moom dafa tuxal ci Ibnu Hazm nee na waxu Ibnu Hazm la tuxal moom nee na man dama ne tuxalul ci waxu Ibnu Hazm léegi nag sama son mi ngi foofu dégluwaatal son bi soo dégluwaatee son bi nga wax fekk xam waa ji ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg li mu wax du dëgg xam nga waaw bi ci def mooy anna hada shirka fi mujarradi tasmiya lam tuqsad haqiqatuha mu ne loolu la Muhammad ibn Abdul Wahhab mu ne bokkaale ban bokkaale ban léegi na leeral ban bokkaale bii ban bi fi kan def parce que ñaar la fi tudd Adama la fi tudd Hawa la fi tudd
jenn doom la fi tudd jenn doom la fi wax yoo xam ne abdu iblis lañ ko tuddee doom joojee moom nee na xawaa ko jur ak aadama te ñoom ñaar ñoo ko tuddee abdu iblis ba pare wëlbati ko ne anna hada shirk bokkaale bii ban bu ci jubluwul aadama ak xawaa wax leen anna hada shirk hada ishaara bi fan la joxoon jëm te bu paree nag moo xam ba xam ndax dañoo tuxal ne moom moo wax moom kese wala dafa tuxal ci Ibnu Hazm su Ibnu Hazm waxee moom mu tuxal waxi Ibnu Hazm daf caa d'accord bi ci des Ibnu Hazm moom li mu tuxal li mu wax mooy tuddee nit jaamu diw abdu fulaan abdu amrin loolu la wax ne dafa xaraam waaye àggul ci ne yonente yàlla aadama am na doom tudde ko abdu iblis léegi question bi may posé waat mooy suñ ne laa am doom tudde ko abdu amrin dafa xaraam tudde ko abdu njàmme dafa xaraam nga tudde ko abdu xalifa dafa xaraam waa léegi yooyu bu araamee nga tudde ko abdu iblis nag moom nu mel parce que ñi fi wax ñëpp iblis la ñu yées léegi kon ñu tudde ko abdu iblis boobu moo gën a xaraam léegi am na hada shirk ishaara boobu fan la jëm shirk bi aadama def moom la wax ne shirku baax la na shirk bi jubluwuñ ci xaqiqa bi waa léegi shirk buñ jublu xaqiqa ak buñ jubluwul xaqiqa mooy lan shirk benn baaxu ci benn bokkaale yàlla baaxul ay lii lañ ci jublu laa lañ ci jublu amu fi benn bokkaale yàlla baaxul xadis bi la doon bañ wax ne nekkul ci téere bi xadis baa ngi ci téere bi shirk bi la doon bañ shirk baa ngi ci moom moo ko liiral boppam léegi pour débat bi mën a dox débat bi mën a baax il faut ñu dindi ak naafeq kenn ku ci nekk ñu wax li nekk ci téere bi mais ci téere bi ba noppi di wax loo xam ne kenn xamul fu ñu ko bind loolu naafeq la rahmatullah barakatu mbokk yi ñu ngi jégalu ci dog-dog bi am xam naa xali mbokk mi dafa am ci lu mu nekk laa yaakaar waaye ñu ngi ko dafa daw suuf mooy ba léegi sotteegul ñu xaarante ko rek xalifa boo amee loolu leeral mën nga dugg leeralaale ba muy ñëw incha allah comme ñëwagul mën nga dugg waaw leeral xalifa bi muy def nii fu mu ko sàccee loolu moo tax mu ñëw comme que xaar naa ko loolu xelam de lii rek laa ci dolliwaat mooy xadis boobu mu sukkandiku wax ne sunu maam Adama dafa am doom tudde ko Abdul Haris maanaam Abdu Iblis xadis boobu yemul ci wérul kese xadis la bu ñu fabriqué boo xam dañ koo sos fent ko borom xam-xam yi ko wax ñu ngi nii macha allah dégg lii muy wax ni da nga yaakaar ne moom moo ko liggéey wala moom moo ko jëlee fañ ko waxee mais daf ko copie indi nit ñi yaakaar ne borom xam-xam la moom tamit macha allah alpha moom daw na am alpha amul xam-xam mais yéen tamit xamu leen ne kii wax nii moom tamit lam yaazu indahu xiyaana ilmiya am na fu mu ko jëlee waxut fu mu ko jëlee ngeen yaakaar ne moom moo ko fekk ci téere yi fañ ko waxee du noonu du dëgg waaw. al Cheikh ci Fathul Majid te dafa wax ne xadis boobu wérul Ibnu Hazm dafa wax ne hada alladi nasabuhu ila adama xuraafatun makzubatun loolu. déglu leen da wax bu baax su ma fa yegsee fu mu ko jëlee su ma koy wax ngeen xam fu mu ko jëlee. askanale ci sunu maam Adama nee na aw lépp wu ñu fent sos ko la min ta'lifi man laa diina lahu wala xayaa nee na ñi ko sos mooy ñi nga xam ne amuñu diine amuñu kersa ñoo ko sosal sunu maam Adama mu ne walam yasiha sanaduha qattu nee na sanad bi wérul wa ila dalika dahaba Abdullahi Jaarullah mu ne loolu la Abdullahi Jaarullahi wax même Albani wax daafawul Albani fi daifa 342 Albani ci boppam tadaif na xadis bi moom itam waaw naka noonu ku ñuy wax Ahmad Shakir moom itam tadaif na ko beneen bi ci des mooy Ibnu Kasir dafa wax ne loolu dafa wax ne xadis boobu ci léebi ahlul kitaab yi la bokk xadis boobu dafa wérul lu ñu soxla kon kenn mënu koo jëfandikoo ci cadre tawhid ba bëgg a jiiñ sunu maam Adama ak bokkaale lan moo fi indi baatu bokkaale lu fi indi baatu Adama lu fi indi baatu Xawa lu fi indi baatu jur doom tudde ko Abdu Iblis ki ko fi indi moo bëgg a saxal loolu léegi maa ngi koy xaaraat ba tey julli ngi yàgg na trop julli tamit ñetti rakaa kese la. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jazakumullah xayran barakallahu fikum mais day tax a baax di la gërëm xam naa dañuy yemale waxtaan bi fii képp koo xam ne am na loo ci mën a def nga def ko ci parce que xalifa li wax dëgg la xaar na ba sonn ñëwul kon li mu mën a def dañuy arrêté débat bi képp koo xam ne am na loo ci wax nga wax ko ci incha allah xalifa mu ngi leen di déglu bu ci mënee tontu ci incha allah jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamaatu alquran ak sunna rek seen mbokk Mouhamadul Habib moo del si waat di leen ziara beneen yoon te di leen ñaanal yàlla te di bég di kontaan mbokk ma ne moom dafa daw rek parce que daw gi mooy amul benn firnde bu mu andi lu leen. aywa ñu def taaliq bu ndaw ci mbir mi ci débat bi mooy première waa ji Mbàkke xaw ma li ñu bugg a wax suufi yi mooy ne Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab amul xam-xam wala dafa bind loo xam ne du dëgg wala dafa tuumal Adama alayhi salaatu wassalaam ne mushrik la. ñetti benn ci ñetti lañ bugg a saxalal waa ji mooy cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab ne Muhammad ibn Abdul Wahab amul xam-xam xamut xadis même xadis yi nga xam ne ahadisa muxtalaqa masnua makduba yooyu lay jël di ko jëfandikoo di ci tuumal yenn ci ab yonenti wala Muhammad ibn Abdul Wahab dafa ne Adama alayhi salaatu wassalaam mushrik la dafa def shirk ak yi niroog yooyu lii lañ bugg a saxal lii lañ bugg a génnee seen jumtuwaay wala seen jubluwaay mooy loolu gàkkal
Muhammad ibn Abdul Wahab ndég tawxiid bi nga xam ne boobu la yéen woon te mu bind ko ci ab téerim. mbokk mi nag Alpha ñëw bëgg a ñëw pour défendre Muhammad ibn Abdul Wahab mu am ci yéene mais mu ñàkk am xam-xamam loolu moo waral buñ ko xajamalee rek ñu indil ko loo xam ne su fekkoon xam na dara wala day gëstu ci téere yi yemut rek ci Google bi wala alal aqal mu jàng téere bi kitaabu tawxiid mu jàng ko ci ab borom xam-xam su boobaa ishkaal yii dana ko mun a tonto ni ko noonu du daw waaye loolu day wane ne rek téere bi jàngut ko ci ab borom xam-xam su fekkee def na ko it mokkalu ko daf doon nelaw loolu moo tax mu teel a daw parce que gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. mais en tout cas lu ñuy wax rek mooy ne dañu indi ay wax yi nga xam ne ñoo aju ci mbir mi di wane ne Muhammad ibn Abdul Wahab misluhu mislul ulama Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi mel ni ak yeneen borom xam-xam yi dara uutelu leen borom xam-xam la doomi aadama la day juum day yaani yusib wa yuxti day am dëgg day juum tamit day fàtte day xam day ñàkk xam misluhu mislu gayrihi ñun ahlu sunna wal jamaa la nuqaddisuhu wa laysa huwa saaxibu aqidatina ñun topp ñu Muhammad ibn Abdul Wahab te nekkul suñu pas-pas suñu gëm-gëm Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko indi wala moo ko bind déedéet ñun ak man ak Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo yem ci pas-pas bi su fekkoon ne yàlla bindut Muhammad ibn Abdul Wahab ni ko noonu ñun dangay dund ci pas-pas bi lii la Ibn Taymiya wax fi minhaj sunna lii la wax ci Bukhari mu ne doonte ne su fekkoon yàlla bindut Bukhari ak Muslim ni ko noonu dara du wàññi ci diinam bi waaw parce que diina bi mat na balaa yàlla di leen sàkk kon loolu la ñuy wax même su fekkoon yàlla bindut Muhammad ibn Abdul Wahab ñun dinañ des ci tawxid bi parce que dafa mat Muhammad ibn Abdul Wahab amul benn aqida benn tawxid bi nga xam ne moom moo ko moomal boppam lim fi fekk la ci nusuus yi ci Qur'an ak sunna mu jàng xam ko mu koy leeral moom jottalikat la leeralkat la day leeral li yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim fi bàyyi jottali ko moom ci loolu la sukkandikoo di ko leeral loolu moo tax moom amul benn pas-pas bi nga xam ne moom moo ko fi indi loolu moo tax fii rek nga koy fekk ci ahli sunna yi seen boroom xam-xam yi dañuy duuj baaram ci yenn ci seen wax yi wala ci seen bind yi ne lii de njuumte la waruñ ko ci topp loolu bari na lii doo ko fekk ci suufi yi doo ko fekk ci benn kuréel suufi doo dem ci muridiya murid yi ñu ne la Serigne Touba lii de lii mu wax ni njuumte la wérut waruñu koo topp ñu bind ko tasaare ko doo ko fa fekk doo fekk ci tijaan yi ñu ne la tijaan Ahmed Tijaan yi lii la wax wérut dañ ko war a li mu wax matalan salatul matih boobu nit ñi yëpp xam nañ ne wérut li mu fudd yéeféer la ab yéeféer la fii kufr loolu la ëmb parce que ne Qur'an am na lu gën Qur'an pour jàng ko moo gën nga jàng Qur'an 600 000 fois kon gis nga ne am na leneen waxi keneen moo gën wax yàlla loolu ku ko gën da ngay nekk yéeféer mais ñoom saxal nañ ko mais ba tey amuñ suufi yi nga xam ne dañ koy duuj baaraam ne wérut doo dem ci seen ñaseen noonu canabaay laayeen doo qadiriya ñooñu yëpp doo parce que ñoom dañ am taqdis mais ahlu sunna amuñ loolu moo tax dañuy bind ci axta ci ay njuumte seeni borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen ay màggal loolu moo tax li ñu intiqaad ci cheikh al islam ibn Taymiya bari na li ñu intiqaad ci imam Ahmad ibn Hanbal bari na li ñu intiqaad ci Shafii bari na loolu moo tax Saxaawi mu ngi wane ne xoolal ci salaatu ala nabi fi tashahud yi borom xam-xam yi dañuy gis ne nekkut waajib mais imam Shafii bi mu ñëwee dafa ne waajib la dafa war soo ko deful sa julli ba dafa yàqu na mais bu ñu ñëwee qaala shaddadu alayhi nakir shaddadu loolu la Saxaawi wax mu ne dañ ko weddi dañ ko radd yu métti parce que lii mu wax wéeru tegu ko fen tegul ko ci benn dalil bi nga xam ne dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ahlu sunna nii lañ mel Ibn Taymiya dañuy jàng téeram ñu ne fii de fépp foo xam ne njuumte am na fa wala safaaroo na wute na ak Qur'an wala sunna dañuy wax ne sëñ bi de borom xam-xam la lii la sunnit la borom pas-pas bu wér la waaye fii moom dafa safaaroo dafa waroo kitaab wala dafa waroo sunna kon waxam bii duñ ko jël loolu bari na Muhammad ibn Abdul Wahab tamit noonu loolu moo tax kitaabu tawxid soo ko gisee dañ ko taxqiq ci taxqiq yi bépp xadis bi fa nekk
te mu nekk xadis daif dañ ko wone ñëwuñ ñu ne waa Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab comme que suufi lu ñu wax ñu ne dañu taqdis téere bi loolu fen la suñ ko doon taqdis ni ko noonu lépp lu fa ñëw ci téere bi dañ koy bàyyee noonu mais dañ ñëw ñu xool xadis yi nga xam ne daf leen fa dugal ñu nekk xadis daif ñu wone leen ne xadis bi wérut cheikh bi indi na ko wérut mais xadis bi cheikh bi indi na ko mu ne kii moo ko solo loolu njuumte la dafa fàtte wala bu mu doon bindi téere bi fekke moom amut marji boobu daf ko mokkaloon parce que loolu day am ci kuy jàng nga dem ci dëkk jàng fa dara mokkal ko nga dem feneen yàlla baaxee la pour bind dara nga fàttaliku li nga jàng woon fekk amoo marji bi loolu am na fu bëri ci borom xam-xam yi même cheikh al-islam ibn Taymiya am na xaasatan al xuffad yaxsulu lahum hada kathiran mu ne xadis bi kii moo ko solo fekk dafa juum loolu am na loolu béréb fépp foo xam ne am na ci téere yi Muhammad ibn Abdul Wahhab borom xam-xam yi ahli sunna yi wane nañ ko ne fii de dafa juum azaahu ila fulan wa huwa li fulan wal xadiisu kada wa huwa daif wal xadiisu kada rubbama huwa mawdu loolu yëpp wane nañ ko yow suufi bi yow Mbàkke ci sa biir wax nga ne ni ñu ko waxee Abdurahman ibn Hasan ci boppam wane na ne xadis bi dafa wérut te Abdurahman ibn Hasan kooku kan la ay ci doomi Muhammad ibn Abdul Wahhab yi la bokk kon kooku su ñëwee mu ne maamam wane na génnee na xadis bi te xadis bi wérut loolu mooy wane ne ahlu sunna amuñ taqdis waaw soo xoolee kitaabu Fathul Majid da ngay gis ay leeral yi muy def di ci uute di ci waroo ak maamam wala baayam loolu leer la kon lii muqaddima la bi nga xam ne dafa soxla woon pour ma jiital ko pour nit ñi xam ne ahlu sunna amuñ taqdis ahlu sunna mooy alquran wa sunna bi fahmi salafi salih alsahaba attabiin attaabi taabiin ak bépp borom xam-xam bu ñëw su fekkee ni muy comprendre ni muy déggee quran wala ni muy déggee sunna waroo wut ak wuutee wut dégg ni sahaaba yi su fekkee nag ñëw na mu indil ñu dara loo xam ne dafa wuuteeg Qur'an wala sunna wala mu dégg Qur'an da wala sunna da déggin boo xam ne dafa uuteeg déggini saxaaba yi ak salaf saalih yi su boobaa dañuy bàyyi dégginam fale lañ koy sànni lii mooy suñu diine kon ñun dañuy dimbale ko suñu borom xam-xam seen xam-xam waaye nekkul ne dañ leen ay topp lépp loo xam ne wax nañ ko te mu méngoog Qur'an ak sunna ak déggini saxaaba ak taabiin yi ak borom xam-xam yi jiitu Malik Shafi Ahmad su boobaa dañuy wax ne lii dëgg la dañ ko cay topp fii nekkul moom la ñu topp nekkul ne moom wax ji non moom daf ko leeral daf ñu ko leeral loolu moo tax bu mu ko leeralee dañuy gëstu tamit est ce que waroo wut ak yeneen leeral yi nga xam ne jiitu na ko mooy leerali salaf saalih mooy saxaaba ak taabiin ak taabiin su fekkee méngoo na ak leeral yooyu dañuy wax ne lii dëgg la kon topp ñu ko dëgg bi lañ topp waaye su fekkee gëstu nañ ci leeralam ñu gëstuwaat leeral yi ko jiitu woon yi nga xam ne saxaaba yi amal nañ ko wala taabiin yi wala ulama al amsar min al ulama min fuqaha al arbaa wa gayrihim yani ashab al madahib al matbua wa gayrihim su boobaa su fekkee am na jooyooyu bu fa am dañuy wax ne kii dee déggin bu mu dégg wéru duñ ko ci topp kon ñun topp nit ki dégg bi nga xam ne boobu la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam baay boobu la ñuy topp ku ko leeral dañuy xool sa leeral bi noo ko déggee ba nga leeral ko su fekkee sa déggin bi méngoo na ak déggini salafi saalih mooy saxaaba yi ak taabiin ak yi ñëw ci seen gannaaw su boobaa sa déggin baax na mais bépp déggin boo xam ne déggee nga ko comprendre nga ko Qur'an wala sunna mu jooyoo wala mu wuuteeg seen déggin su boobaa déggin bu baaxut lan fahmun xalafiyun lidalika nahnu naqulu alkitab wa sunna bi fahmi salafi saalih ñun topp ñu cheikh alislam Muhammad ibn Abdul Wahhab topp ñu ku ko gën a mag Ibn Taymiya topp ñu ku ko gën a mag Ahmad ibn Hanbal topp ñu ku ko gën a mag Ash-Shafi'i topp ñu ku ko gën a mag Malik topp ñu Ibn Uyayna topp ñu Sufyan ath-Thawri topp ñu Zuhri topp ñu benn kenn topp ñu Nafi' topp ñu Abu Hurayra yonente bi la ñuy topp mais ñooñu leeral yonente bi li mu doon wax seen déggin moo nekk déggin bu baax bi saxaaba yi ñoo dëgg ci làmmeñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi leen ay tegtal Qur'an ak sunna di ko tafsir kon ñooñu seen déggin kenn mënutaa jëfee Qur'an wala sunna mu déggee ko déggin bu wuutee seen dégginam bi nekk déggin bu baax non mënut nekk kon loolu il faut ñett yi mooy alquran wa sunna ngay jëfee nga déggee leen déggini salafi saalih mooy déggini sahaaba yi ni ñu ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ ko joxee taabiin yi ni ñu ko déggee noonu lañ ko joxee taabiin ba yegg si ci ñun kon loolu qayd muhim la kon loolu moo tax ñun topp ñu kenn suñ doon topp ni ko noonu du ñu bàyyi lenn wala dara loo xam ne ñi ñuy topp wax nañ ko ñu uut ak ñoom yéen gis ngeen ñiy topp nit ñi di leen ay jaamu gis ngeen leen xam ngeen leen mooy suñu sëriñ moo wax li même su dee fen la sa sëriñ taxaw mu ne sëriñam moo bind yàlla wala sëriñam moo nekk yàlla wala sëriñam moo bind asamaan ak suuf kenn du ne juum la loolu mooy taqdis yaani tattabi'u shakhsa hatta fi axtaihi wa fi abatilihi
mais ñun même axta yi nga xam ne gayru maqsuuda la nattabiu ulamaana alayha même ay njuumte yi nga xam ne teewuñ ko su fekkee am nañ ko duñ leen ci topp dañ koy wone mu leer nañ loolu moo tax seen téere yi dañ leen ay taxqiq albani mu ngi nii rahimahullah ñaata téere lañ bind ci ñoom te da ngay gis suuf yi taxaw ñu ne ñi albani la ñuy topp te dëgg albani ñaata téere lañ bind ci moom di wane ne fii de am na fi njuumte fii lii la wute naak moom ci lii ak lii ak ci lii parce que ñun dëgg bi rek la ñuy topp ku indi dëgg ba ñu ne la yow yaa indi dëgg kon lii lu important la lu am solo la pour nit ñi ñu jiital ko nit ñi xam lii kon Muhammad ibn Abdul Wahhab tamit moom yaani alxaqu akbaru min moom nekkul koo xam ne dafa nekk ci kaw dëgg ba mu nekk koo xam ne warut juum su juumee dañuy wax ni juum la waaye nag il faut mu juum kenn même man nu ma tuutee ñu man ñàkk solo waroo maa juumal wala askanal ne dama juum fekk juuma loolu tooñ la kon lan mooy juum tamit mooy xam-xam dafa yaatu baxru la saaxila lahu kullun yagrifu bima quddira lahu wa bima yasau jubatahu géej la bu yaatu képp ku fa ñëw day tànk lu mu mun a yenu loolu mooy xam-xam kon kañ ngay wax ne diw dafa juum il faut mu joyoo wala mu wuuteeg wala mu xaalafa nas mais su fekkee wala mu nekk ci ay masail yoo xam ne laa yasuugu fiha al ijtihaad wa nassu biha qaati wa nassu fiha maqtuun saabitun su boobaa nit ki su waxee leneen dañuy wax dafa juum mais su fekkee nekk na ci masail yoo xam ne ijtihaadiya yasuugu fiha al xilaaf foofu laa yasixu li ayi ahadin an yusarriba gayrahu fiha waxuma ne lii masala bi ijtihaadiya jos damay wone ne kañ ngay war a wax ne diw dafa juum te et puis tamit dañ war a xam muqaddima thaniya bi moo ne pour nga ne diw wax yani an yaqula aalimun qawlan marjuhan la yadullu ala jahlihi wala yadullu ala qillati ilmihi abadan pour nit ki wax boo xam ne bu saf budut moom moo gën a wér loolu woneewut ñàkk am xam-xamam parce que diine bi masail fiqhiya wa masail ijtihadiya kulluha galibuha hakada muxtalafun fiha wa kullu ma xasala fihi al-ixtilaaf fihi raajihun wa marjuun wala shak wala dut bépp uute boo xam ne am na bu wér ak bu gën a wér wala am na benn bi moo nekk bu ci wér benn moo nekk bi nga xam ne moo nekk raajih mais pour nit ki ñëw boroom xam-xam bi ñëw topp beneen boo xam ne moo nekk marjuux mu bàyyi bu gën a wér bi loolu waneewut ñàkk am xam-xam wala ñàkk gëstu wala leneen ربما العالم يأخذ قولا مرجوحا لقرينة تقوي هذا القول عنده لذلك أخذه وهذه القرينة لا تتوفر أو لا توجد عند غيره ولما ينظر إلى القول مباشرة يراه هشا ضعيفا لا يستحق أن يرجح مثله بروم خم day ñëw mu xool wax boo xam ne beneen budut moom moo gën a wér mais mu tànn ko parce que day am ay qarina boo xam ne daf koy yëg wala yëg-yëg bi nga xam ne daf koy yëg ci biiram soo ko laajee pour mu indi ci preuve wala mu indi ci dalil du ko mun waaye yëg-yëgin lay yëg ci biiram parce que borom xam-xam daf koy yëg ne bii de moo gën a dal sama xol moo gën a dal loolu bu ulama al hadith dañ koy wax ñu ne ulama al hadith wala ulama al jarh wa ta'dil wala ulama ñi nga xam ne ñoo xam hadith soo leen indi hadith dañ koy am yaani dañ am xeet bi hadith bi su ñëwee même su fekkee xoolu sanad bi dañu xam ne hadith bi wérut mu ne yenn saa yi dañuy génne mooy ulama al ilal dañuy génne yeneen ilal ci yeneen hadith soo leen ci laajee dalil lu tax nga wax lii du ko mun a tafsir du la mun a jox tafsir bi nga xam ne daf lay doy mais day nekk fenn because of li tuulil mumarasa wal xibra soo ko indeelee sanad rek day xam ne bii de baaxut waaye soo ko ne indil dalil du la mun a jox dalil bi nga xam ne daf lay doy daf lay satisfied loolu mumarasa la ak xibra la kon borom xam-xam tamit day am qara'in yooyu mooy tax mu jël qawl marjuux jëfandikoo ko keneen ki nga xam ne ñëw na mu xool li mu jël li mu tànn ci ñaari wax yi day gis ne kii de tànn na wax boo xam ne wax bu sori la parce que moom amut yëg-yëg boobu wala amut qarina yooyu kon lii dara la yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel ci baabu yaani at-tasxiix wa at-tad'iif loolu mbir la bi nga xam ne lii daf ciy am loolu borom xam-xam yi dañ ciy uute lu bari ne xadis bi kii daf koy def xujja kii ñàkk koo def xujja da ngay gis ci même ci ulama al fiqh dañuy gis kii daganal masala bi kii ñàkk koo dagan because of ñoom ñëpp seen jumtuwaay nu ñu uutee parce que kii day jël benn xadis mu yaakaar ne xadis bi dafa wér ci moom loolu day am ay sabab imma li qillati wujudi marajia indahu tumakkinuhu min al bahth fi al hadith li yaqifa ala illatin fihi
waaye keneen nag mu am ay maraaji ay téere yi nga xam ne daf koy tahil wala mu am ahliya boo xam ne daf koy tamkin pour mu mun a am xam ne hadith bi am na illa su boobaa du ko di jëfandikoo ci atte bi mais keneen ki daf koy jëfandikoo ci atte bi loolu soo ko xoolee diggante Abu Hanifa ak yeneen ashab al madahib thalatha al akharin da ngay gis farq bu bëri na ci loolu kon borom xam-xam ñëw bindi téere indi fa hadith boo xam ne daif la même حتى حديث بو خمن موضوع له هذا لا يطعن في أهليته ولا في علمه عند العقلاء فضلا عن طلاب العلم nit ñëw bindi téere indaale fa xadis boo xam ne wérut wala xadis boo xam ne mawdu la loolu laaleewu dara ci xam-xamam loolu kenn du ko jël ne kii amul xam-xam lu dul ko ñoo borom xam-xam yi duñ ko xoolee noonu duñ gisee noonu waxuma la nag ñi borom xel yi sax duñ xoolee noonu waxuma la nag ñi am xam-xam kon loolu wax bu yàqu la ñaata téere Sahih al-Bukhari mu ngi nii am na ay xadis yi nga xam ne untuqidat fii alfaat yasira ay xadis yu ndaw yu bëri wut borom xam-xam yi génnee nañ leen seppi leen ba xadis bii de nii ak nii mais borom xam-xam ñëw indaati azar mu ne xadis yooyu soo gisee Bukhari yi jël leen moom dafa am lim ci yëg wala dafa am ay yeneen xujja yoo nga xam ne day wane ne xadis bi wér na ci moom li annahu kaana yantaqi shuyuux wa ma ila dalik al-Hakim bu mu bindee téere bi Mustadrak ñaata mbir la yaakaar ne moo nekk sawaab te fekk gayruhu huwa sawaab Ibn Hibban Sahih Ibn Hibban moom daf ko tuddee Sahih wa Sahih Ibn Khuzayma daf ko tuddee Sahih mais nga fekk ci ay ahadith yoo xam ne daifa bal ba'duha tasul ila marhalati al wada loolu am na mais kenn du ñëw mu xool téere yooyu mu ne ñii xamuñ mbokk bi lu mu bugg a sosal Muhammad ibn Abdul Wahhab même hadith mawdu daf ko fay duggal loolu wane lan non borom xam-xam yi duñ xoolee noonu loolu beneen muqaddima la bi nga xam ne war nañ ko xam su loolu weesoo pour ñu bañ a guddal parce que guddal nañ ba pare mooy est-ce que Muhammad ibn Abdul Wahhab wax nañ ne day juum wax nañ ne day xam mu ñàkk xam moom bashar la نحن لا نقدسه ولا نتبعه إنما نتبع رسول الله نتبع الدليل نتبع الكتاب والسنة نستعين بفهمه ونستعين بكتبه كما نستعين بفهم غيره وبكتب غيره ونخطئه إذا أخطأ كما نخطئ غيره إذا أخطأ ولكن لا يجوز والحالة هذه أن نخطئه إذا لم يخطئ يعني لنبرهن للناس على أننا لا نقدسه هذا غباء pour nit ñi lu ñuy bari di ko ŋàññi loolu waru tax pour ñu nangu ne dafa juum fekk juumu pour ñu proval nit ñi ne ñun toppuñu ko loolu dof la loolu tooñ la mais képp koo xam ne am na insaaf xam nga ne ahlu sunna toppuñu kenn parce que su dee suñ doon topp kenn ni ko noon Bukhari la ñuy topp mais Bukhari sax ci téeram ñu wane nañ fa ay hadis yu néew ne hadis yii de charte yi manqué nañ ci Muslim niki noonu ak keneen niki noonu Malik ibn Anas niki noonu kon toppuñu kenn ay aqwaali sahaba dañuy ñu jëf tarjih ne hada huwa arrajih wala bi hada huwa almarjuh kon ñu yonente bi rek lañ topp sallallahu alayhi wa sallam ñun meluñ ni suufi yi ñi nga xam ne dañ am taqdis kon est ce que Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa tuumal Adam alayhi salatu wasalaam ne mushrik la loolu wax bu yàqu la wax bu ku ñàkk am xam-xam la mooy waxee nii parce que téere bi day wax ci tawxid mu indi la lépp loo xam ne moom ci xam-xamam ci fahamam ci dëgg-dëgginam ne loolu shirk la loolu moo tax mu def kitaabu tawxid abwaab baabu alqawlu ma sha Allah wa shi'ta wa baabu hakada wa baabu hakada ba mu yegsi ci buntu bi di la wane ne lii shirk la mooy nga tuddee nit di ko tuddee jaamu diw mooy abdu Muhammad abdu Paate abdu Demba abdu loolu parce que abdu ismun yani maa ubbida la mooy tur boo xam ne dañ koy askanoo ci jaamu diw loolu la bëgg a wax mu indi ci ay dalil yi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci Qur'an mais est ce que Muhammad ibn Abdul Wahhab moo njëkk a wane lii kon ku yaakaar ne Muhammad ibn Abdul Wahhab moo njëkk a wax bii wala moo njëkk a am dëgg-dëggin bii amul ci salaf yow xamoo dara ci xam-xam da nga war a dem jàng mécanique wala nga dem jàng na jaara nga nekk leneen parce que anta muflis xam naa ne wóor na ma ne ñii bugg a saxal lii ci nopp nit ñi dañuy topp seen bànneex rek bugg gàkkal góor si mais nekkut ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab waxut len ci kitaabu tawhid li nga xam ne ci poosam la ko jëlee il faut que mu am ki ko fa jiitu ku ko ci jiitu mais loolu wanee wut ne lépp li mu wax sawaab la jiital naa ko am na loo xam ne wax na ko nit ñi ñu ne lii de du sawaab mais même nu mu ñàkk a nekkee sawaab mais am na ki ko ci jiitu même ahadith yi nga xam ne indi na leen ci kitaabu tawhid ahlu sunna yi wane ne hadith yooyu yenn yi wéruñ wala yenn ñi mawdu la yooyu yëpp am na ñi ko ci jiitu am na ñi ko ci jiitu ci borom xam-xam kon mawdu bi tamit topic bi ngeen di dipee alpha ak waaji loolu est ce que Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko jiitu ko bal mas'alatun khilafiyatun qadima wal khilafu alayha qadimun wala zala mustamirran ila yawmi nnaasi hada
uute moo ci am bi nga xam ne dafa yàgg ba léegi uute boobu noonu mu ngi fi Muhammad ibn Abdul Wahhab li mu gis li mu wax ci téere bi hada qawlun qiila qad sabaqahu ilayhi ulamaun wa هناك قول أيضا عكس هذا القول قال به علماء وقال به مفسرون فإذا هو قول قيل قبله وقرأه واقتنأ به وقال به ولكن له توجيه معروف كما وجه هو بنفسه في الكتاب سنصل إليه kon lii dafa war a nekk loo xam ne dafa leer mooy ne est-ce que Adama alayhi salaatu wasalaam ak Hawa dañ bokkaale bu seytaane ñëwee ci ñoom mu ragal loo leen ne Adama su ombee ëmb bi day fexe ba ëmb bi yàq mais su fekkee bëgg na doom bi ëmb bi bañ a yàq wala doom bi bañ a dee wala mu génn fekk mu ngi nekk doom boo xam ne mushawwa su boobaa nañ ko tuddee Abdu Fulaan mooy Abdul Xaaris lii la leen wax loolu la yàlla subhanahu wa taala di wax هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون lii mooy buntu bi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab indi na ko mooy ne Adama alayhi salaam Hawa bu mu amee biir daf doon nekk su amee biir doom yi duñ dund dañuy dee ñu joxe seen ahad ni ñu ko waxee ci wolof ñu joxe seen kalima ahad ne suñ amaatee doom su ko yàlla kiyee dundalee dañ koy sant ci loolu mais yàlla bu mu leen war saxalee doom dañ ci bokkaale as far as ñu sant ci yàlla mais dañ ci bokkaale jaala lahu shurakaa fi ma aatahuma kon lii nasu Qur'an la lii nekkut Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko wax Muhammad ibn Abdul Wahhab aaya Qur'an la lay wax mais aaya Qur'an bi léegi lan mooy dégginam lii mooy débat bi déggin ban lan mooy dégginam est-ce que fii parce que shirk wax nañ ko leer na Mbakke ni mu ko waxee mu ne shirk yëpp a bon mais aaya bi shirk la wax jaala fa lamma aataahuma ad-damiru yaudu ila man ila Adama wa Hawa ala qawlin wa huwa sahih fi hada fa lamma aataahuma yàlla bu mu leen war sakale mu jox leen ñoom ñaar saalihan doom boo xam ne day dund saalihan nekkul ne day nekk bu baax mais saalihan yaani saliman hayyan wa hakada parce que ñi doon dund yëpp dañuy am ay manque ñu dee mais kii moom dafa dund yaani salihun lil haya wa salihun ghayru mushawwahin hakada yàlla bu mu leen war sakale doom boo xam ne dafa dund te mu nekk sawi jaala lahu shuraka ma huwa shuraka الشرك هو يعني هو التسمية يعني أن تضم غير الشيء إلى غيره جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون كل لي موي دغ لي مو ورا نك دبابي واخ بي اسكي واخ محمد بن عبد الوهاب لا الانصاف موي ني ديدت لي قران لا نص صريح كون نص بوبو آية بوبو شرك واخ نان كو فا كون كو بوغا تفسير كو نيو تفسير حديث بي نه آية بي ne Adama alayhi salatu wassalam lii mooy qissa bi waraloon aaya bi su boobaa duñ ko tuumal ne mu ne Adama mushrik la kooku kenn du ko def parce que lii mooy aaya bi mais aaya bi dégg-déggin bi borom xam-xam yi uute ci kayfa yu'awwiluuna hadihi al aaya ci ta'wil boobu noonu ci lañ indi hadithi Jundub bi nga xam ne boobu ngeen indi Jundub ci boppam faham boobu dégg-déggin bi la ci amoon mu jëlee ko ci Ibn Abbas tamit ci dégg-déggin boobu la ci amoon mais même su fekkee seen dégg-déggin uute na parce que dañ ko xamle shirk bi dañ ko xamle ci beneen naw min ash-shirk bi nga xam ne anta tajhaluhu wa ana sa'uwaddihuhu laka fima ba'd ci anam shirk bi nga xam ne yow da nga ko réeree mais boobu anam la boo xam ne am na képp koo xam ne xam na tawhid xam na ne am na shirk bu ñuy tuddee shirk fi al-ibada wa shirk fi at-ta'a hunaka farqun baynahuma wa sa'adhkuruhu laka fima ba'd kon loolu lu leer la kon lu tax qissa bi ñëw ne Iblisa moo ñëw ci ñoom mu dugal lii ci seen bopp ba ñu def lii loolu buñ doon tafsir aaya bi la parce que aaya bi dafa leer te shirk wax nañ ko fa ba yàlla mu ne fa ta'ala allahu amma yushrikun su boobaa ci tafsir ta'wil aaya boobu noonu am ci la hadis bi ñëw hadis bi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab boobu la indi hadis bi ci la ñëw nekkul moo ko defar hadis bi mu ngi fii jiitu na ko fii aktar min 1400 sana léegi est-ce que hadis bi wér na wala hadis bi loolu leneen la mais li ma la bëgg a woon rek mais pour jël Muhammad ibn Abdul Wahhab tuumal ko ne moom moo tuumal Adama ne dañ def shirk loolu ñàkk xel la waxuma la ñàkk xam-xam ñàkk xel la ñàkk maandute la parce que lii nekkut waxam hadis bi bokku na ci yoon yi nga xam ne boroom xam-xam yi jiitu woon jël nañ ko di ko tafsiré aaya bii li ngeen war a understand li ngeen war a comprendre loolu benn la
bokk na ci ñooñu borom xadis ku solo xadis bi Jundub ak Ibn Abbas ñooñu yëpp jël nañ xadis bi utiliser ko di ko tafsiree def ko dëggin aaya bii ñu wax nii mais même su fekkee seen dëggin bi shirk bi dañ ko ta'wil ci maanan axar alladi yuxallisu aadama min an yakuna qad ashrak dinañ si yegsi kon loolu mbir la kon mooy xadis ban mooy xadis Samurata bni Jundub radiyallahu anhu qaala lamma xamalat Xawa taafa biha iblisu wa kaana laa yaciishu laha waladun faqaal yusammihi Abdulxaaris fa innahu yaciish fasammuuhu Abdalxaaris fa caasha wa kaana dalika min waxyi shaytaani wa amrihi wa bihada intaha bi mooy xadis bi mooy xadis bi dañ ko indi Jundub daf ko indi pour tafsiral la aaya bi kon su Muhammad ibn Abdul Wahab indee aaya bi ci téeram bi mu indi xadis bi di ko dooleel aaya bi di ko def tafsir kon noo mun a ñëwee nga ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo tuumal Adama ne ab mushrik la kii kenn du ko wax koo xam ne am nga diine ragal nga yàlla kon lii tuuma bi da nga ko war a ki nga ko war a tuumal mooy Jundub Samurata ibn Jundub ak Abdullah ibn Abbas ak ñooñu nga war a tuumal lii mais nekkul Muhammad ibn Abdul Wahab Muhammad ibn Abdul Wahab naqalahu hatta law tabannaahu huwa ra'yun lahu alayhi fihi salaf te moom tabannaahu wa sharaha lak yani kayfa fahima moom daf ko indi def ko dalil mais daf la won ne bii ban façon shirku la mais yow lu sa problème mooy ne fekk tudd nañ fa shirku rek dafa garaaw tuumal na ko sa ñàkk xam moo tax nga garaawal wax bii mais su fekkoon xam nga tawxiid tuuti su boobaa da ngay xam ni ñu ko waxee ictidaar bu mu indi ne shirk bi shirku taa la kon shirk taa boobu noonu day nekk maasiya du nekk shirk bi ngay dégg ni ne mooy shirk al akbar muxrij min al milla li anna al anbiya maasumuuna min al shirk bal hum ursilu min ajli an yuzilu shirk kayfa yushrikuun te shirk taa boobu noonu yow da nga ko ñàkk a xam te am na dinañ si yegg si ma wala lan mooy différence bayna shirk al akbar hada shirk fi al ibada alladi yuctabaru hatta shirk taa qad yakunu shirkan akbara qad yakun walakin hunaka farqun لا نأتي إلى أي شرك طاعة نقول بأنه شرك أكبر لا يقول بهذا الذي يشم رائحة التوحيد والعلم kon lii mbir la boo xam ne da ngeen ko war a comprendre li nekkul waxi Muhammad ibn Abdul Wahab jiitu nañ ko ci lu ëpp 1400 années bi jiitu nañ ko ci kon suuf loolu weesoo ñu ñëw ci beneen base muqaddima mooy ne ñun yëpp boroom xam-xam yi yéeg jullit yëpp d'accord nañ ne ab yonenti yàlla daf ko aar daf leen aar pour ñu bokkaale yàlla mooy shirkul akbar yàlla aar la leen ci Adama ci ñooñu la bokk parce que yonenti la yàlla daf leen aar ñoom ñëpp ne duñ bokkaale yàlla dara loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa muy ñu koy yónni musutaa jaamu lu dut yàlla musutaa jaamu xërëm Adama alayhi salatu wasalaam moom tamit noonu la yàlla moo leen maasumina min al ishraaki billahi subhanahu wa taala léegi ñu ñëw ci xadis ba xadis bi boroom xam-xam yi ñëw uute ci aaya bi tamit ñu uute ci déggin aaya bi ni ñuy déggee aaya bi ñu uute ci ba am boroom xam-xam ñoo xam ne ñu ne aaya bi ci boppam min al ayati al mushtabihat aw al ayati al mushkilu maanaha bokk na ci aaya yi nga xam ne seen maana dafa am lënt wala day bokk ci ay mutashabihat am boroom xam-xam ñu yegg ci si loolu ñu wax loolu kon dañ uute ci tafsir aaya ba ñu uute tamit ci xadis bi ci weraayi xadis bi ak ci ñàkk wéram ak xadis bi su fekkee wér na tamit ñi ko wéral parce que am na ñu bëri ñi ko wéral yow da nga ñëw nga indi Ibn Hazm li mu wax lu tax indoo beneen taraf bi min amanati al-ilmi an tu'tiya al-mas'alata haqqaha thumma ba'da dhalika laka hurriyat al-ikhtiyar sooy wax ci xam-xam depuis da nga war a indi lépp li nga xam ne topic bi soxla na ko boroom xam-xam yi ñu ne lii waaye lii moo wér li tax mu wér lii moo tax mu wér ñii la loolu moo tax bidayatul mujtahid même soo ko jàngee téere bu yu'tabar yaani téere bi nga xam ne xale yi dañ koy jàng mais daf la indi lépp wax nañ li sababul xilaaf lii la mais lii moo gën a wér mais yow yaa ngi dipet nga indi li lay arrangé nga bàyyi leneen ñi la doon tàccul dañu yaakaar ne masala bi loolu rek la ne xadis bi ñu ne makdub na Ibn Hazm mu ne nangam mais am na ñu gën a mag Ibn Hazm gën koo ëpp koo xam-xam jiitu ko ñaatay at ñooñu wax nañ lu Ibn Hazm waxut kon luy maandu mooy nga indi masala yépp su boobaa am nga xurriya am nga droit pour nga tànn li nga xam ne dal na sa xel kon boroom xam-xam yi dañ uute ci ñaari yépp xadis bi aaya bi ni ñu koy déggee xadis bi tamit est-ce que wér na wala wérut am ñi bari ñi nga xam ne ñu ne wér na am ñi bari ñeneen ñi nga xam ne ñu ne wérut mais ñi ne wér na tamit ñu déggee xadis bi beneen déggin boo xam ne day tax ne Adama alayhi salaatu wasalaam dañ ko setal ne
bokkaale wut parce que dañ dégg xadis bi dañ ko amal déggin boo xam ne déggin bu wér la déggin boobu soo ko fa kenn du ko mun a déggee noonu su fekkee xamoo tawxid su fekkee yow doo tafriq doo def tamyiz bayna shirk taa wa bayna shirk al ibada su booba yow doo mun a am déggin bi même su fekkee gëm nga ne xadis bi wér na kon loolu day nekk beneen problème ci yow. borom xam-xam yi dañ am ci tafsir xadis bi ay masalik ay yoon pour dégg xadis bi wala dégg aaya bi dañ ci am ay yoon yu uute ñu ne Adama alayhi salaatu wasalaam ak Hawa aaya bi nekkut ñoom ñaar la jublu mais aaya bi jinsul bashari la jublu jinsul bashari la jublu ne yàlla li muy nettali mooy bokkaale bi nga xam ne day am ci jinsul bashari ci doomi aadama yi kon ñu indi ay wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko bu ci njëkk mooy ne wax nañ ne ñoom ñëpp d'accord nañ seen kàddu méngoo na ne Adama alayhi salaatu wasalaam dañ ko setal ci bokkaale du bokkaale musutaa bokkaale yàlla dara yonente yi tamit noonu lañ mel mais nag tafsir aaya bii nga xam ne ñëw na fa lamma aataahuma salihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma jeekital aaya bi mu ne fa taala allahu amma yushrikun ñu ne lii mushkil la tafsiru hadihi al aya mushkila min al mushkilat al tafsiriya bokk na ci ay lent yi nga xam ne lent tafsir la loolu moo tax ñu jël ab yoon yu uute pour tafsir aaya bi yoon bu nekk ak dëgg naam ñu tànn ci ñaari yoon ñaari madahib yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko pour leeral aaya bi wala firi aaya bi madhab bu ci njëkk mooy ne xadis bi wér na المذهب الأول والمسلك الأول من المسالك التي سلكت لتوجيه الآية وكذلك الحديث mooy madhab bu ci njëkk mooy ne xadis bu wér la xadisu Jundub bi nga xam ne jiital nañ ko xadis bu wér na borom xam-xam ñi nangu nañ xadis bi ñaareel bi mooy aaya bi tamit ala zahiriha aaya bi tamit li mu wonee ci zahir loolu lay tekki ci baatin su fekkee wér na day wér ida saxa an naqula zahir wa batin ma fi hada alkalam yani fi xaqiqata yani alladi yadhar wa yabdur wa yadhar li kulli nnas annahu shirk ñu ne aaya bi mu ngi ci zahiram amul beneen baatin bi nga xam ne mun nañ ko firee lii lañ wax lii mooy waxi wala ra'yu jumhurul mufassirin ñi gën a bari soo déggee jumhurul mufassirin déggal de loolu moo tax ma ne waa ji amut amaana ilmiya Makki mi parce que su amoon amaana Makki lu tax mu indi Ibn Hazm mu ne xadis bi wérut Ali Cheikh tamit mu ne wérut Ibn Kathir mu ne nii mu yem te xamul ne jumhurul muhaddisin nangu nañ xadis bi te aaya bi tamit ajrawul aaya ala zahiriha hada ra'yu الجمهور من المفسرين حيث ذهبوا إلى أن الآية معني بها آدم وحواء ñu ne aaya bi Adama ak Hawa la ci yàlla namm jaala lahu shurakaa ñoom ñaar ñu bokkaale ko ñu defal ko ki ñuy bokkaale moom parce que yàlla lañ waroon sant mais seytaane duggal leen ci leneen pour ñu mun a sàmm seen doom bi ñu ne aaya bi almaqsud minha huwa Adama wa Hawa Adama ak Hawa la nekkul ne jinsul bashari lañ ci namm tayib ñu ne lu tax loolu ñu ne xaytu sammaya ibnahuma Abdul Xaaris déggal de mu ne parce que lu tax loolu dañ jël seen doom bi ñu tuddee ko Abdul Xaaris jaamu Xaaris ñu ne lii dañ ko solo riwaaya bi dañ ko solo ci Ubay ibni Kaab wa Samrat ibni Jundub wa ibni Abbas wa huwa ixtiyaaru jamcin min almufassirina hakada wax bi ne aaya bi Adama alayhi salatu wasalaam ak Hawa la bu ñu amee doom ñu tuddee ko Abdul Xaaris mooy jaamu Iblis ñu ne wax bi ñi tànn wax bi ñi ko alladina tabannaw hada alkalam bokk na ci ñoom ci saxaaba yi Ubay ibni Kaab wa Samurat ibni Jundub wa Abdullah ibni Abbas ak ñi bëri ci mufassirin yi gannaaw loolu nag ñu ñëw ñu uute ci maana shirk bi nga xam ne dañ ko idaafa ci Adam alayhi salatu wasalaam ak Hawa gannaaw bu ñu méngoo ashaaba hada alqawl minhum haulaai thalatha min alsahaba bu ñu gisee ne hadis bi wér na te aaya bi tamit Adama ak Hawa la ci jublu gannaaw loolu nag ñu ñëw ci shirk bi nga xam ne wax nañ ko ci aaya lan lay tekki boobu ban façon shirk la ixtalafa haulaai fi maana alshirk almudaafi ila Adama wa Hawa alayhim alsalatu wassalam dañ ci uute ci ab wax
bokk na ci wax yooyu bu ci njëkk